affaire sëy mooy ñu koy wax état civil saar baa ngi koy traité wàllu fose saar baa ngi koy traité wàllu idda su fekkee nga xam ne nit ki jëkkër dafa faatu wala dañ ko fose kañ lañ ko war a takk mi ngi ci saar bi ak yeneen ni àtte nga gis ni constitution bu complète mooy alquran kii commencement la ci mi ngoog ñett saar bi ñett la jël def leen ay maanaam onwaan mooy mooy la sax lu demee ki affiche nañ ko wax wala thème ñetti thème mi ngi koy traité te sorigul si saar bi ñetti thème yu am solo mi ngi koy traité bu njëkk bi mooy kan mooy jullit dafa am caractère yoo xam ni su fekkee jullit nga foog nga remplir ko doo nga nekk jullit soo ko remplirul doo nekk jullit sa jullit des na saar bi mooy ñëw ni la jullit mu ne moo ni nii la war a mel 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 kañ lañ koy gis du yàgg léegi ñu gis ko dafa ñëw wan la kan mooy jullit donc mu nekk occasion ci yow nga xam ndax yow jullit nga wala du jullit mi ngi koy traité ci saar bi deuxième bi yéefar mun la kan mooy yéefar saar bi la lay traiteel yéefar ba soo accusé kii di nga mën na kii jullit la wala yéefar la ñetteelu thème bi mooy naafeq ñetti type yii la indi jullit traité na lan kan mooy jullit traité na kan mooy yéefar traité na kan mooy naafeq mu nga ko mais emu ca de ñëw na encore ci wàllu histoire di ñu traiteel maanaam àddina bi ni mu sosoo ak première personne bi yàlla njëkk a bind muy maam Aadama nan la ko yàlla bind yan matière première la composé bi mu koy tabax nan la bindee soxnaam nan la leen favoriser woon ba dëkk leen àjjana nan la leen meree ba dégradé leen wàcc leen ci kaw suuf biñ ñëwee naka lañ tasaaroo saar bi na ko waxtaane mu dàqonteeg xalaatu Darwin moom ñu ngoog Darwin dafa am la réer mu ngoog Darwin moom nanguwul li alxuraan wax parce que moom nee na moom dafa gëm affaire évolution nee na nit ci golo la jóge golo la woon di évoluer ba nekk tey nit loolu la gëmoon loolu la waxoon fexe nag ba influencer àddina bi ñu gëm ko nde ñi da njëkkoon def CM2 CM1 CM2 livre science su Sénégal dañ ci daan destiné golo gi fi mu nekkee golo pur ak fi muy évoluer ba bu muy nekk nit mais loolu jamono ko dàq parce que ñaata siècle la ngi romb gisaguñ koo xam ni Sénégal ci Sénégal àddina bi àddina de ñu ni kii mi ngi nii mi ngi tey ji la nekk si nit wala kii des na ay kawar mi nga geenam kooku mbokk scientifique yi ñoo ko njëkk a wéddi parce que nee nañ yaxu golo bokkul ak yaxu nit xam nga carbone 14 bu Cheikh Anta Diop day gëstu ci loolu yaa ngi gis ñoom trouvé nañ ni los yaxu nit ak yaxu golo jege yow
bakkani nit ak bakkanu golo jege yoowuñ science dàq na ko diine dàq na ko xel dàq na ko jege na nit loolu nag waaye du nit golo seen cosaan golo la ne nag mën naa al ko nekki golo d'accord waaye moom yàlla subhanahu wa taala moo ñëw dàq loolu ni kaay ma wax leen première personne ak évolution bi am kooku mi ngi ci dinañ ci ñëw mooy waxtaan na ci wàllu suñ baay aadama waxtaane na ko nan la ko composé mi ngoog su ko defee lan moo tax yàlla subhanahu wa taala jël saar bi tudde ko nag bañ ko tuddee yonent bañ ko tuddee mag ñu baax ñi xanaa dem jël nag di ko tuddee saar bi xam ngeen ni alxuraan lu yéeme la tudde na benn saar nag tudde na benn saar melentaan tudde na benn saar yamb tudde na benn saar jigéen maanaam jargoñ yàlla subhanahu wa taala moo tudd ko neex même yow mi ngi ko tudd ci biir alxuraan mi ngi ci saar bi pour wan na ni la yàlla bi mu ñëwee dafa sas doomu aadama yi ni leen parce que li mu wax mooy doomu aadama moom laa tànn def ko mu war ma représenté ci kaw suuf taxaw sama taxawaay donc kon lépp loo xam ni lu war a dund la responsabilité doomu aadama la lépp lu war a set responsabilité doomu aadama la lépp lu fi nekk responsabilité doomu aadama la mu gëstu ji ko xam lan la parce que moo fi toogal yàlla foofu la ñu comprendre lu ñu bëri comprendre mooy damay ñëw ñu jox ma ñaari loxo en tant que imam ratib macha allah yéen ñeen a baax ñaanal ma voilà daal di xeb boppam daal di jàpp ni maa gën a yiw maa gën a sell or que affaire bi demewul noonu de dafa am partie boo xam ni imam moo ko mën a taxawee am yenn partie yoo xam ne ñeneen ñoo koy taxawee kenn ku nekk su ci yéene jaamu yàlla ñooy am tuyaaba loolu dafa njëkk a feeñ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teel ubbi affaire yooyu parce que ñi di jàngale français nii professeurs yeeg merci ñu bëri suñu gisee prof arabe dañ koy gën a favoriser parce que arabe bu muy làkk ak alxuraan ba te fekk pourtant boo yeneen prof yee gis nga yàlla dafa def wàllu science naturelle ni nañ ko gëstu ne nag dinaa sotti ndox mbay lépp li ngeen di béy nag yéenay xam ni ngeen koy suqalee ni ngeen di béyee gëstu leen ko li tax ngeen suqali ko ci mbay mi gëstu leen ko kooku dafa am ñu ko féetewoo côté santé doomu aadama nga xam ni xel mu mucc ayib mi ngi nekk ci yaram mu mucc ayib ka nga xam ne mu nga defar yaram ba xel boobu war a mën a am tranquillité mais kooku ci diine ji la bokk wala sax ñu lu gën a baa loolu gis nga ñëw jël ay xale yi indi leen ci jumaa ji fexe ba alphabétiser leen kenn ku nekk mën a lire yaa ngi jërul boo xam ne ci diine da nga ci am ci taaba kenn xamul nu mu toll ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam première guerre sainte bi njëkk a am ñu tudde ko xare Badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ay prisonniers de guerre indi leen di laaj gaañe nan lañu war a def Omar ni jarul laaj ñi ay pions dangereux ñoo xam ne diine ji màgg tax na jaral nañ seen bakkan bañ jàpp leen yow dina leen bàyyi wax ñu duggaat ci société bi ñëw dañu rey déedéet dañ leen rey noppalu ci ñoom Abubakar ni non am na lu suñ maam Nuux waxoon mun na am na lu suñ benn maam waxoon mun na am ci seen biir yonent bi ko waxoon mun na am seen biir
ñoo xam ni dinañ nekk jullit nañ def ndànk rek parce que su ne éliminé léeg-léeg nga gis koo xam ne bàyyam yéefar la mais mu ñëw nekk jullit bàyyam daa bon moom mu ñëw baax bàyyam weddi yàlla moom mu ñëw ci mu ne yonent bi apprécié waxu Aboubacar ñu ne kon ni ñuy def ñu ne xam nga ñuy def rey leen amul benn sens dañ leen rey ñu suuli leen ñu perte mais kon comme que am na ci ñoo xam ne ñu ngi daan lire Tawreet di lire Bible di lire yeneen am na ñu mën a lire te jullit ñi ay analphabète lañ jànguñ dara kon yonent bi ni kon kaay li ma def na benn condition mais prisonniers de guerre yi kuñ ci jàpp su fekkee nga xam ne jël nga engagement jàngal fukki jullit bañ mën a lire ñu libéré la jeex na xool boobu valeur alphabet rek ñu lañ mën a lire rek ñu libéré leen te su fekkee libéré nañ ko mooy sauvé nañ benn bakkan te benn bakkan xam nga mën nañ jar boobu temps téeméeri giléem normalement dañ leen waroon teg ni kenn ku jeex téeméeri giléem ñu libéré la waaye yent bi ni déedéet su mën a jàngale rek na égal moo tax ñiy jàngale dañuy war a xam ni li ñuy def ni ci ñoom jullit lañ ñu ngi jàngal ay doomu jullit yoonu yàlla la suñ ci yéene jàmm yàlla yàlla def dañ ciy fay lañ cee bénéfice seen ñaq la du benn de salaire ba ngay percevoir sa ñaq la yàlla ci boppam xale ba nga def xam-xam ma nga ca gis nga xam-xam boobu nga ko def su fekkee xam-xam bu rafet la bu baax la fii ak yaa ngi dund su ciy jëriñoo da nga ci day ñëw ci yow bis boo dee day ñëw ci yow moo tax dañ ko xatal moo tax bis ma doon wax naan man fu ma doon firi alquran ndax ma ne damay nett rek parce que téere yi laa yor waaye su ma doon firi alquran te am benn capacité bi man du ma firee ni damay dajale ñi nga xamee ni ñi agressé ci wàllu droit ñi nga xamee ni ci wàllu mat ñi nga xam ne ci wàllu nangam nag ñooñ ngay dajale matière bu ci ñëw nga seet ñi nga xamee ni ñoom ñoo ci aay ñu génn seen xalaat wàllu SVT nga ñëw ci wàllu gàncax yi nga ñëw ni ko yan gàncax façon gàncax am ak lan mooy ci ñu wax ba nga au médecin yi su fekkee nga xam ne wàllu médecine ñëw na ñu wax yooyu day dëppoo ak alxuraan 100% parce que science bu dëggu du waroog alxuraan science bu foofu mooy waroog alxuraan te dañu respecté pour lépp ñu am ci engagement loolu la moo tax alxuraan noonu lay doxe léegi nag la yàlla tuddee saal bi lan moo tax mu tudde ko nag xam nga jamono yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam moom voilà moo daan atte moo nekkoon kilifa gi am kuñ rey boo xam ne dañ ko rey parce que ku reyoon dañ la war a rey moom la ñuy wax lan pénal code pénal soo reyee ñu rey la léegi nag am ko rey gaañi ba ko muux-muuxu nanguwuñ joxoñ ki nga xam ni moo rey ñu ne nañ dem ci Moussa mu àtte ñu parce que ñoo xamuñ ko rey biñ ñëwee ci Moussa yant yàlla Moussa yàlla ne mu ne ko man de ci wàllu islam bi ma yor parce que yéen képp leen fàtte ni islam lañu oote diine lañu oote léegi nag mun leen yàlla xamal ko ni ko nañ jënd benn nag rey ko fees ko nañ ko jënd benn nag rey ko fees ko daggate ko jël benn affaire ci moom lu demee ki genn wala yooyu dóor ko néew bi dina jóg nga su jógee dina wax ki ko rey moom moo gën a xam ki ko rey nag booba nag nga xam ne moom la leen Moussa waxoon événement woon nag bi dafa nekkoon lu yéeme ci boobu jamono yàlla tuddee saar bi nag parce que histoire bu ko gën a neex amut
parce que nag bi nañ ci waxaat ci kanam tuuti suñ dañ ci egsi mi ngoog dina ñëw nag bi dina ñëw noonu lañ ko dóore genn nga walla lenn ci kii ba mu jóg ni diw moo ma rey diw moo ma rey daal di tëddaat saar bi nag dafay saar boo xam ne yi ëpp solo saar yi gën a am importance yu ñu war a bàyyi xel ci la yonent bi nee na wala taj'alu buyutakum maqaabira inna sheytaana yanfiru min al bayt allazi tuqra'u fihi suratul baqara yonent bi nee na bu leen fexe leen ba seen kër yi wala seen néeg yi parce que bayt day yóbbu kër ak néeg soo nee baytu kër baytu néeg arab noonu la koy jëfandikoo ana hasa bayt yi mooy suma kër la hasa bayt yi kii suma néeg la nee na seen kër yi fexe leen ba bu leen fa ñàkk kuy jàng bu leen fa ñàkk ku mën a jàng surat baqara mu ne bu leen def seen kër yi bàmmeel bàmmeel mooy lu ñuul kooku daal du fa yëngu mooy bàmmeel mu ne fexe leen ba seen kër yi bu ñu nekk bàmmeel yenn waaye seytaane dafay daw kër goo xam ne dañu fa jàng suuratu baqara dundal leen seen kër yi ci suuratu baqara kon yow fexeel ba maîtriser suuratu baqara di ko jàng par jour wala par semaine wala par mois wala par an baax na benn yoon ci at mi baax na fii yaa ngi ko fay def seytaane du fa am paar dafay daw yonent bi moo ko wax ci làmmiñam nee na kër bu ñu jàngee baqara seytaane du fa mun dara mun na su nga ko deful nag daa mel ni kon seen kër yi ay bàmmeel lañ su ko defee yow jàng ko mun na ko jàng fexeel sa doom mun ko jàng sa doom mun ko jàng fexeel sa sët mun ko jàng mais en tout cas fexeel ba kër gi naam ko mën a jàng baqara nga fexe ba bis bu nekk wala semaine bu nekk wala weer wu nekk wala at bu nekk ñu jàng ko nga su ko defee baqara nag Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.